bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nañu jël ñaanu ngoon si léegi dog bu njëkk bi ñaan bii dafa nuroo ak bu suba si subh lañuy soppi asbaxna dafay daldi nekk am sayna yawm daldi nekk layla loolu rekk moo wutee ci ñaari ñaan yi kon nañu tàmbali ñaan bi am sayna lillahi baat yi dañoo ànd am sayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillah nu ma leen ko waxe woon mën ngeen ko jàpp mën ngeen jëfandikoo seeni baaraam ñetti baaraam bu ne ngeen def ci benn xaaj kon baaraam bu njëkk bi am sayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillah ñaareelu xaaj bi laa ilaha illallah waxdahu la sharika la ñaareelu baaraam bi laa ilaha illallah waxdahu la sharika la ñetteel bi lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ci ñetteelu baaraam bi ngeen am lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir soxlawul ngeen defee ko nii nekkul sunna waaye ab digal la ngir jàpp ñaan bi mën ngeen ko def wala ngeen defee ko neneen léegi nañu tekki lii yëpp am sayna asbaxna ñoo ngi dugg ci suba si am sayna ñoo ngi dugg ci ngoon si yomb na am sayna ñoo ngi dugg ci ngoon si wa am sal mulk ak nguur ga dugg na ci ngoon si yomb na lool al mulk mooy nguur ga am sa mooy dugg na ci ngoon si kan moo dugg al mulk nguur ga nguur bi yépp àdduna bi yépp dugg na ci ngoon si lillahi ngir yàlla lillahi mooy ngir yàlla walhamdulillah ak canta ngërëm ñeel na yàlla nañu jël bataaxal bi fii àgg nañ ci ngoon si ak ay xéewal ak tawféex am sayna wa amsal mulku lillahi xalaat leen lépp lu leen mënoon a dal ci bëccëg bi ak lillah yàlla ñu moom ba pare yàlla moom nguur gi yépp bu ñu foogee sax wala dafa mel ni sax am na ay nit ñu am tuuti ci nguur gi ci waxtu fitna ci biir mbooloo dañuy daldi xalaat lu ne dañoo war a fàttaliku ni nguur gi yépp yàllaa ko moom te kenn mënuñoo def lu bon su ci yàlla àndul walhamdulillah lu am solo la cant ak ngërëm ñeel na yàlla moom mooy ki defar bëccëg ak guddi moo defar naaj bi ak weer bi ak moo defar suba si ak ngoon si mën nañ ko tekkil nii tamit cant ak ngërëm ñeel na yàlla moo ñu ubbil buntu yi ñu mën a def lu baax ci bëccëg bi lu mel ni julli jàng liggéey jënd lu ñu soxla raxas am ay xarit ay dëkkandoo lépp lu ngeen di def moo ñu may kaaraange may ñu lekk ba pare dimbali ñu génne ko sunu yaram te duñu ci am benn jafe-jafe alhamdulillah ñëw leen xool andasanquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jàng nañu benn dog ci ñaan bi nañu jël dog bu des bi am nañu laa ilaha illallahu waxdahu laa sharika lahu nañu tënk lii ndax jàng ngeen ko ba pare laa ilaha illallah amul benn yàlla ku dul yàlla illaa mooy ku dul illallah ku dul yàlla waxdahu kenn la laa mooy amul laa sharik amul bokkaale lahu ngir moom ok lahul mulk wa lahul hamdu moom nguur ga ak moom bépp cant ak ngërëm lahu mooy moom al mulku nguur ga wa lahu ak moom alhamdu bépp cant ak ngërëm lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ak moo ala mooy ci kaw kulli mooy lépp shay mooy mbir kulli shay lépp mbir wala lu ne ala kulli shay ci kaw lu ne qadir mooy man ak moo man ci kaw bépp mbir ci kaw lu ne jàngat ak jàpp ma delluwaat si mën ngeen ko jàpp boo leen xaajee ñetti rëdd yi ci juróom-ñeenti dog am sayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah baaram bu njëkk bi laa ilaha illallah waxdahu la sharika la ci ñaareel bi ñetteel bi lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ñëw leen xool andasanquran.com ngir
jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn jazakumullahu xayr wasalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bi léegi nañu jël dog bu ci topp. rabbi as'aluka xayra ma fi haadihi laylati wa xayra ma baadaha wa a'uuzu bika min sharri ma fi haadihi laylati wa sharri ma baadaha. ñaari ñoo nuroo mën ngeen ko seetlu. xaaj bu njëkk bi moo nuroo tamit ak lu ñu jàng ci ñaanu suba si. rabbi yow sama rabb as'alu ka as'alu maa ngi ñaan ka yow maanaam yàlla subhaanahu wa taala as'aluka yow lay ñaan lan lay ñaan xayra lu baax maa ci lu nekk fii ci haadihi gis ngeen ci ñaanu suba si haazal yawm ndax yawm masculin la maanaam dafa góore te laylatun dafa am taabu wër bi ab màndarga la mën ngeen ko fàttaliku ndax moo nekk ci turu jigéen yi saajid saajida shaakir shaakira hamid hamida jeexital ak taabu wër bi ngir jigéen la kon fii laylati guddi ci arab dafa jigéene mënoo leen wax haazal layla déedéet haazihi laylati haazihi mooy bii kon fii haazihi laylati ci guddi bii wa xayra ak lu baax maa ci lu nekk baada ci kanam haa moom maanaam guddi gi ndax nekkul baadahu hu ngir yu góore yi la rabbuhu rabbuha kon baadahu baadaha ci kanamam kanamu guddi gi. waxoon naa leen bu njëkk ba ni arab baat bu neutre amul yawmu dafa góore layla dafa jigéene kon baadaha ci kanamam maanaam kanamu guddi gi. kon yow sama rabb as'aluka xayra ma fi haadihi layla maa ngi lay ñaan lu baax ci lu nekk ci guddi bii wa xayra ma baadaha ak lu baax ci lu nekk ci kanamam. nañu jël bataaxal bi fii. yow sama rabb maa ngi lay ñaan lépp lu baax lu mën a yokk sama dund ci kaw suuf ak allaaxira lu baax lu nekk ci àdduna bii lu mel ni wërgu yaram kaaraange xéewal te nga aarma ci jafe-jafe ci ndóol ak feebar ak lu baax lu may amal njëriñ allaaxira te ma mën ko def guddi gi mooy samp samay julli tari alquran fàttaliku yàlla subhaanahu wa taala ak yeneen. sunu ñaane yàlla ba pare dañoo war a am yéene def yu baax yu ñuy laaj yàlla xayra ma fi haadihi laylati wa xayra ma baadaha kon def leen ko ci guddi gi ngeen def ko tamit bu guddi gi jàllee. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wasalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn xaaj ci ñaan bi léegi nañu jël dog bu ci des. wa a'uuzu bika min sharri ma fi haadihi laylati wa sharri ma baadaha kon lii beneen xaaju ñaan bi la. wa a'uuzu maa ngi wut kaarange bika ci yow yàlla min mooy ci min sharri ci mbon maa lu nekk fii ci haadihi bii al layla fii haadihi layla ci bii guddi wa sharri ak mbon maa lu nekk baada ci kanam haa moom wala kanamu guddi gi. kon wa a'uuzu bika maa ngi wut kaarange ci yow yàlla min sharri ci mbon maa fi haadihi layla lu nekk ci guddi bii wa sharri ma baadaha ak mbon lu nekk ci kanamam. sama rabb maa ngi wut kaarange ci yow ci metit yépp ñu bañ maa gaañ ci àdduna bii lu mel ni feebar jaaxle jafe-jafe ak mbon mi may gaañ àllaaxira lu mel ni tayal ci jaamu la wala def ay bàkkaar. boo leen laaje yàlla ba pare dañoo war am mébét bàyyi jëf yu boni xarit yu boni aada yu boni ci guddi gii ak guddi yu ci topp. jàngat ak jàpp kon am nañu ñaar yu nuroo ci suuf am nañu xayr ak shar kon am nañu rabbi as'aluka xayra ma fi haadihi layla wa xayra ma baada wa a'uuzu bika min sharri ma fi haadihi layla wa sharri ma baada. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum.
bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bi, nañu jël dog bi ci des. rabbi a'uuzu bika min al kasali wa suu'il kibari. rabbi a'uuzu bika min azabin fi naar wa azabin fil qabri. rabbi a'uuzu bika min al kasali. rabbi mooy yow sama rab. a'uuzu maa ngi wut kaarange bika ci yow. min mooy ci al kasal. kasal mooy tayal. ok kasal mooy tayal. kasal tayal. minal kasal ci tayal. wa suu'il kibar. suu'il kibar suu mooy mbon. ok kibar mooy màggataay. suu'il kibar ci mbonu màggataay. rabbi a'uuzu bika minal kasal wa suu'il kibar. yow sama borom yow sama rabb maa ngi wut kaarange ci yow ci tayal ak mbonu màggataay. nañu jël dog bu njëkk bi. rabbi a'uuzu bika minal kasal wa suu'il kibar. al kasal tayal mooy bañ a def jëf yu baax te yàlla jox nañu doole ngir ñu def leen, lu mel ni julli sunuy kër te ngeen mën a dem jàkka ba, wala bañ a am xam-xam alquran wala xadiisi te ngeen am kàttan bi, loolu mooy kasal. suu'il kibar nag nit mënul def ay jëf yu baax ndax mettitu màggataay, lu mel ni xel bu neexul, xel buy fàtte, doole yaram bi di wàññeeku ba pare di yaakaar ci ñeneen ñi ngir ndimbal. te am na lëkkalekaay bu rafet diggante ñaari. al kasal ndaw ngeen, mën ngeen ko def, te boo leen ko deful lu bon la. suu'il kibar bëgg ngeen ko def waaye mën a leen ko def, mooy màggataay. kon waxtu bu ngeen ko mënee def leen ko, loolu mooy bataaxal bi fii. màggataay tolluwaay bu rëy la ci mag yi, waaye ci beneen boor bi waxtu bu baax la ngir mbokk yi ñu wut ci mbëggeelu yàlla suñuy toppatoo seeni maam ak wut seeni ñaan. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak digg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël dog bu mujj bi. rabbi a'uuzu bika min azabin fi naar wa azabin fil qabri. baat yi yépp war ngeen leen xàmmee. rabbi yow sama rabb. a'uuzu maa ngi wut kaarange bika ci yow. min mooy ci. azab mooy mbugal. fi naar nekkul azabin naar waaye azabin fi naar mbugal ci biir safara. ok wa azabin ak mbugal fil qabri ci biir bàmmeel. nañu xool lan la lii yépp di tekki. rabbi a'uuzu bika min azabin fil naar wa azabin fil qabri. sunu xalaat bu gën a am solo mooy ñu texe ci mbugalu safara. looloo tax ñuy wax azabin fil naar wala ci biir bàmmeel. ajjana wala safara mooy jeexitu sunu tukki. bàmmeel nag mooy dog bu njëkk bi. kaaraange lañu bëgguñu mbugal ci dog bu ne. te bu leen fàtte am na lu wutee mbugalu safara, azabin naar, waqina azaban naar, yéen a ngi fàttaliku lii, ak mbugal ci biir safara min azabin fin naar. ci biir safara dinañ mbugal nit yu wutee ci ay anam yu wutee ndax seeni bàkkaar dañoo wutee, astaghfirullah. dinañ juutal ñenn ñi sàndi leen biir safara. ndox mu tàng jër mooy nekk seen naan buy dagg seen butiti. zaquum garab bu am ay dëkk mooy nekk seen lekk. ñu daldi leen diri foofu, jël seen baati takk ci ay chaîne ak tur ndox mu tàng jër seen bopp yi. saa su seen der yi lakkee ba jeex ñu jox leen yeneen der. ñenn ñi dinañ dagg seen tuñ yi ak ciseau, ñeneen dekkiwaat waaye dañuy gumba, tëx ak muuma. nañu wax kon yàlla aar ñu ci mbugal yi yépp, dimbali ñu moytu bàkkaar yi te jox ñu màndute ñu def lu ñu mën ci àdduna bii, bépp jëf ju baax ci àdduna bii. kon nañu ko jëfee. jàngat ak jàpp. kon fii am na ñaari mbir ci suuf bu ci ne. am ngeen ñaar. rabbi a'uuzu bika min al kasali wa su'il kibari. rabbi a'uuzu bika min azabin fil naar wa azabin fil qabri. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran
jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.